ma ne woon nan waxtaane moom sëñ Cheikh kan dañ ne woon nañu waxtaane bayit wi sëñ bi wax ne tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna di bayit woo xam ni xaw naa doyub sëriñ ci koo xam ni setantal na ko te dund ko ndax lépp daa mel ne da cee daje sëriñ bi junj na ci murit bi nga xam ne mooy dox wuti yàlla tudde ko fii aabid nee na kookii la aqlaam yi di àggale ci yàlla aqlaam yi day junj mbooleem li sëriñ bi bind bu ko dee doxu murit yi nag fam jëm mooy fa yàlla kon wusuul mi ngi ci ilallahi taala tuwasilu aqlaami ilallahi waaye mboolem mbindum sëriñ bi ak li mu liggéey ci mbind tàbbi na ci aqlaam yi loolu nag mbind moom yi nag mu sell moom yi nag ka mi womat ba àgg ak moom fa suñ borom kookee mooy murit bi nga xam ne nag dafa day jaamu yàlla aabidan murit boobee nag bu doxee ba àgg fa àgg waay ba la ko suñ borom di terale moom la bayit bi jeexale wallahu abqa kama agna suñ borom danañ ko dugal ci des bu sax dàkk moom li ñuy wax al baqa bokk na boole ko xinaa mooy dootu soxlaalati keneen leneen dootu soxlaati feneen leneen dootu bëggati leneen li mu bëgg lépp suñu borom dina ko ko jox kon bayit bu matale la woo xam ni mat nay taxaw nin ci taxawee nag mooy xool baat yi ma jot a wax tànn ci ñett rek yoo xam ne lu ci ne sëriñ bi junjaat na ko ci yeneen i bërëb waxaat ci yeneen i bërëb leeralaat ko ci yeneen i bërëb ndax mooy tax maanaam baat bayit wi leer faw nu xam lan mooy wusuul baat la bu ñuy wax di ko firee àgg ca yàlla waaye lan mooy àgg ci yàlla loolu sëriñ bi leeral nañu ko ci yeneen i bërëb ki nga xam ne itam moo war a àgg ci yàlla kooku itam lan mooy aw doxinam sëriñ bi day wax lu bare bari aqlaami wala léeg-léeg xatti wala léeg-léeg kitaabati wala léeg-léeg makaatibi ndax baat yooyu xasiida yi tudd yàlla yi rekk la ci jublu wala mbooleem lim bind la ci jublu yooyu bu leeree rek bayit wi des na ci am dégg bokk du ma wax ne leer na ndax waxi Sëriñ Tuubaa moom wax la joo xam ni waxtu ne ay maanaa yu yees da cay juddoo kenn ku ne maanaa ma ngi ciy déggee mën naa bañ a bokk ak sa morom waxtu wu ne itam yeneen i maanaa da cay tàbbiwaat yoo xam ni du bokk ak ya nga xamoon yow ba nga ko njëkkee jàng gis nañ sëriñ bi xaraf yi muy jëfandikoo sax ay ndab la koy tuddee wajal xurufiya bihi xayra zuruuf ay ndab la koy tuddee ndab yi itam day def xustu munan tuudau daakal xarfa nga xam ne kon ndab loo xam ni xarf wu ci ne ndab la loo xam ne daa duy ba fees te jëmbi ndab li sax ndabul leer la wajal xurufiya bihi anwaara kon ay ndabi leer la yoo xam ni dañoo fees dell ak leerug yàlla guy jubbanti nit di ko ñoddi di ko jëme ci li yàlla gërëm moo tax mbindam wax na ko ci yeneen i bërëb yaquudu xattiyal murid li tax ma ne aabidan fee ma ne ab murid boo xam ni day dox ci di jaamu yàlla di sàkku ngërëmul yàlla ci lépp yeneen bëy di ñoo koy leeral mooy yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid ila siwal muallami kon
bayit wi gàttal gi rek mooy day wane ne mbindum sëriñ bi day jubbanti waaye day duy itam day duy waaye day leeral itam ab xol waj'al qilaami wa midaadi haadiya hidaayatan lil uqalaa baadiya képp koo xam ne am na tawféex yi taqoo xasiide Sëriñ Tuubaa yii te di ko sellal te di ko jànge ci yéene jañ ko war a jànge bu ko waxtu bi maye danañ ci junj yéene yi sëñ bi wax ne moom lañ ko war a jànge ak teggin yi ñu ko war a jànge képp koo xam ne taqoo naa ak moom diir bu néew da ngay gis mu amuk soppiku tàmbali di bëgg lu baax di bañ lu bon di gën a jub di gën a bëgg ñu baax ñi itam di gën a taqoo ak ñu baax ñi di am it yeneen tawféex yu bari yoo xam ni moom kenn ku ne di nga ko xam sa digg ak sa borom. kon bayit wi day firndeel ne képp ku taqook mbindum sëriñ bi faw nga àgg ci yàlla te du jar sax nag la gaañu njëkk ñi daa def mooy xëluwaat yoo xam ni ay xëlwa yoo xam ni dañuy nekk ci digg àll ba ay at yu baree bari di wéet duñ gisee kenn loolu du ko jar man nga nekk ci biir nit ñi li ñuy wax jëlwa ci ngay ne mooy nekk ci biir nit ñi te teewul yaa ngi ci dox boo xam ni dox bu gaaw lay doon bu la mën a yóbbu fu sore sori àgg goog yi nag sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb nee nañu àgg al wusulu ru'yatuka allaha tabaraka wa taala fi kulli shay'in àgg buñ ko waxee mooy nga dem ba sunu borom nga di ko bàyyi xel ci lépp di jëflanteeg moom ci lépp di ko gis ci lépp di gis kattanam gi ak màggam gi ak coobareem gi ci lépp loolu mooy jur dara dootu la naqareet ndax lu xew da ngay xam ne yàlla moo ko xewal daana wax itam moom sëriñ bi ne màndarga mi ñuy xamee wusool mooy taxaququl ilmi bi jalaalihi dem ba màggug suñu borom gi dëkke sa xol suñu borom rëy fi sa xol loolu yi fala la doxub xasida yi yóbbu suñu borom nag saa yoo àggee ci mu rëy fi sa xol lépp lu taq ci moom day rëy fi yow sëriñ bii nga xam ne itam moom moo la dugal ci war a waayam yu gaaw yi ba nga àgg fa moom it noonu lay rëyee fi sa xol war ma jooju yi nga koy jox ak teggin yooyu ngay ànd ak moom di ko sàmm sa digg ak moom ak cofeel itam di dox sa digg ak moom goo xam ne waxtu day yokk waaye ci biir war ma jooji ak ànd bi nga ànd ak sëriñ bi sunu borom tabaaraka wa taala moom ngay jëflanteel ndax ànd ak sëriñ bi daa dugg ci biir ànd ak sunu borom tabaaraka wa taala am ngërëmul sëriñ bi daa dugg ci biir am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala àgg ci sëriñ bi daa dugg ci biir àgg fa yàlla subhanahu wa taala ndax sunu borom sëriñ bi dara wax ne mook sunu borom duñ teqali ko mukk ba tax na mënoo àgg fi sëriñ bi te àggu fa yàlla mënoo àgg fa yàlla te fekkoo fa sëriñ bi yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir sëriñ bi daane wax na nag àgg goog yi lim lay jural bokk na ci mooy dootoo amati tànn sa tànn da nga koy seeyal ci biir tànn ko suñu borom tabaraka wa taala loolu am na lu bari lu ma ci kenn waaye dama koy jàll ñëw ci nag aabid it mënta ñàkk kon xasida yii ki muy jàpp ci loxoom ba fa suñu borom mooy ki nga xam ne murit la buy jaamu yàlla ci lépp ci ni ko sëriñ bi diglee sëriñ bi am na fu mu gàttale xeeti jaamu yàlla yi wax ne mooy def ndigal bàyyi tere boo mënta def ndigal yépp it tere yi moom nga moytu yépp sa kem kattan nee na foofu nag jaamu yàlla tàmbalee laazim ibadatan wa ma anha yanuub ni mu ko waxee ci bërëb yu bari laazim ibadatal ilahi bittuqa sëriñ Adama Gueye mu baax ma dénkaan bi ko sëriñ bi dénk keroog ba mu ñëwee fi moom wala bi mu ko yeewi fa mu tàmbalee mooy dana koy hada wa ya aadamu ya muridu in kunta nuura rabbina turidu fadum ala ibadati arrahmani wala takun min aabidin niswaani
dane ko leer gu yàlla bu dee moom nga teg bët bëgg ca àgg faw nga sax ci jaamu yàlla gi nag moom la ko firi ci biir xasida gi kun mutaannisan bi rabbika al ajib waltamisan ridwanahu takun najib wa dum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dëhran fa tanaalu lfaida wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama ba na bay di àgge kon jaamu yàlla googu it mënta ñàkk ci murit gi muy góorgóorlu ci ndigal yi di moytu tere yi kem kattanam waaye jaamu yàlla sëñ bi da wax ne ñaari xeet la jaamu yàlla ak zahir ak jaamu yàlla ak batin jaamu yàlla ak batin mooy jaamu yàlla yëg-yëgi xol yi xol bi faw nga jéem a teqalikoog mboolem sikk yi nga xam ne mooy dox diggante murit bi ak sunu borom tabaaraka wa taala xujub yi ni ko sëñ bi daa tudde kon jaamu yàlla noonu la ibaada la ak ubudiya mooy yëg-yëgi xol yi yëg gi nga yëg ne yow de ab jaam nga bu yàlla sàkk moom la digal la ay ndigal nga war koo jëfe sa kem kattan kon koo kii nag la xasida yii di wommat ci anam goo xam ne daa wuuteeg ni ko ab sëriñ di defee donte nag ab sëriñ mënuñ ci ñàkk ndax sëriñ bi muy wax wusuul am na foo xam ni dafa wax ne man talaba al wusula lil wahaabi fal yatlubi rafiqa fi dhahabi fal yactasim bi sunnati rasuli ci yeneen bayit yaquuduhu bil ilmi wal ibada ba nam demee kama yurabbihi bi tarkil aada kon danaay wax ne xasiide yi ni mu demee ci murit bi koy jàng xaw nañ koo mën a misaal ci waruwaay yi ñu yor muy daamar yi ñu yor oto yi ñu yor oto mënta ñàkk gaasuwaal mooy xasiide zikr yii kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat xasiide yii nga xam ne moom la ñu tudde yàlla muy salawaat yeeg yi mel ne moom jaalibatul maraaxib ak nuuru daare nekk taysiir ak kanzul muhtadina ak muqaddamatul xidmaak wakaana xaqana yooyu noonu mooy xasida zikr yi yooyu mooy def gaasuwaalub xol waalam bi anna dikra xuutul qalbi loolu la Sëñ Tuubaa daa wax maanaam mooy dundub xol mooy jox kattan sa ruux ak sab xol mooy duy sab xol ci leer yàlla yi wajaal fuyooda kalkali muniira quluba xisbika duy gi la sëñ bii duy tëbb gi mu lay tëbb ci foofu yi lay jaar ci azkar yooyu loolu nag mënta ñàkk wet googu waaye ku ne xam ne ne oto gaasuwaal képp tax koy daw faw mu ami làmp na rawatina adduna bépp ak lëndëm la làmp yooyu nag mooy xasiday xam-xam yi yooyu ci la bokk mooy leer goo xam ni moo lay niital nga xam fi nga teg sa tànk waaye oto itam ay làmp ak gaasuwaal képp taxul muy dox faw mu am ku yor laab gi di ko bijjanti kookee muy ab sëriñ ñett yooyu benn mun cee ñàkk kon foofu la ñuy déggee jëmmi xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la junj ci aqlaam yi xasida yooyu ay xeet la am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la am xasida yoo xam ni xasida yi tudd yàlla la zikr la xasida yi xam-xam yi moom lay junj ci bërëb yi mu wax ne lu mel ne li mu wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa wax ne mbindam day yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fi wax ne kitaabati tubayinu lfuruda wa sunan alladi kafa tamrida ne mbindam day leeral faratay suñu borom yi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ne wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi am na fu mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami kon am na ci mbind mi loo xam ni day yeesal diine di taxawal diine di leeral diine loolu yi lu baree bar la fànn yépp bind na ci Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf ci li ma xam man dinaa
wax rek ne am nañ sunu mbokk moo xam ne lim dajale ci li sëñ bi bind ci ay bayit bokkut ak weser yi rek mat na juróom benn fukki junni 60 000 bayit wala 63 000 bayit ci lim dajale moom nga xam ne mooy lim am ci ay diiwaan ak ay mbind xëy na am na loo xam ne ak seegul ci moom loolu nag ñaari wet la wet gi yenn wet gi ay xam-xam la yoo xam du xam-xami diine rek mën nañ ne xam-xami adduna yi sax tàbbi na ca sëñ bi béywut dara amul lenn loo xam ne ci dund gii sëñ bi waxu ca ndax naka wax na ci lépp wet googu nag mooy wetu xam-xam gi di wet gu yéeme goo xam ni mbooleem ñi nga xam ne xam-xam moo leen di yéem wet googu yi mooy li leen jaaxal te yéem leen geneen wet gi nag wetu ruux la mooy liy dundal ruux te mooy gi nga xam ne moom la sunu mbokki taalibe yi daje fii di ko jàng tey di xaside yi nga xam ne dafa fees dell ak ruuxaaniya ak nuuraaniya ndax dafa jóge ca xolub Sëñ Tuubaa ba nga xam ne mooy centralu courant bi loolu li muy wax léegi wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika nga xam ne mbooleem nit yàlla yi xol boobee moo leen di tëbb wallahu raqa bima lii qaada aqtaaba wa biitu raqi lulama wa biitu raqi xisbaka alxufaada nga xam ne kon nit yàlla yépp ak góor ñëpp ak gaa ñi am dara ñëpp lañ am faw mu jaar ci ruuxu Sëñ Tuubaa ko sell ko nga xam ne tey mooy central bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant kenn ku ne nag am na pot lampe boo xam ne xëy na moo la gën a jege nga xëcc ci moom mooy sëriñ bi la gën a jege waaye fa ñëpp yi jële nag mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookee mooy xolam boobee nag la ca jaar te bëriwut ay jaar-jaar loola day fees dell xam nga day fees dell ak courant day fees dell ak leer day fees dell ak cellte dara da ko dul rax benn xajam-xajam du ci ànd ndax jaaruwaay yi da ciy dugal yeneen xam nga fi ne ndox mi bu jógee ci kaw asamaan si fa mu njëkk a jaar foofee lay gën a selle bu jaaree ci ay xur yu bari rek day gis mu am yeneen i melaw courant bi fa nga ko jëlee bu soree bu fiil gi soree day gën di néew doole waaye lu mu gën a jege gën a am doole loolu nag moo tax li jaar ci xolam boobu yi te kaddu yi ay jëmm la ni ma ko waxee léegi kaddu yi ay jëmm la moo tax nag leer gi ak barke bi nga xam ne moo ne ci xaside yi nga xam ne kenn ku ne ci noonu moom murit bu ne dégg nga maanaam loolu moom jërëbu nga ko am nga foo jaar ak dégg nga ak xasida ci xaside yi lim aaje mooy pas-pas la ma waxoon kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaayidi ku ci am pas-pas rek faw nga jariñu ci wet googu nag moom mooy wetu zikr gi nga xam ne li ci ëpp zikr la li ma waxoon ne kitaabati dikrun